rek liggéeyu jumaay Daaru Xaadim ji di jumaay Cheikh Massamba Kanni fii liggéey bi toll maam tolluwaayu liggéey bi moom ci Dalaas lañu toll tey mooy sab entrepôt bi ñuy def nii ci biir bâtiment bi dafa mel ne nag ci rasement bi ñu toll rasement wu véranda bi la lancement bi nga xam ne ci véranda bi toll waaye jumaa ji moom des na ci kaw waaye véranda bi nag dafa mel ne tàmbaleeguñu fondation bi ak miir bi yëpp nag waaye daal fi ñu toll nii mooy rasement wu véranda bi waaw waaye léegi nag bu ñu fi jógee léegi ci lii nii poteron yi la ñu war a defar ak arc yi ci biir bâtiment bi
ak véranda yi nga xamee moom mooy tuure biir bâtiment bi waaw. waaye nag fi mu toll nii moom ci sab bi la ñu toll xam naa daal ñu ngi ñaan yàlla defal ñu xéwal gu bëree bëri ko xamee ne danañ mën a yeggale li fi nekk incha allah. waaye di des ci liggéey bi daal bu ñu génnee ci li ñu nekk nii ay poteron yi la ñu attaqué ak arc yi ci biir bâtiment bi ak véranda yi tuure biir bâtiment bi est l'ouest sud nord waaw. ginnaaw gi am na kanam ga am na Saalum am na gànnaar am na waaye nag tuuree gu ñu véranda yi racement bi ngeen di xool nii ci bâtiment bi lépp racement véranda bi waaye des na 1 mètre ca kaw yoo xam ne bu ñu raasee véranda bi ba pare moom lañ ciy tegaat soog a génnee décoration yi ci kaw waaw. foofu daal la ñu toll ak liggéey bi. maanaam liggéey bi fi mu tàmbalee ba fa mu toll nii ci fondation la ñu jóge woon Samel fi nga koy gis nii fi mu toll nii ci suuf fondation bi toll na ci 2,50 m ci suuf. Samel yi ay samelu 2 mètres carré la woon am na ay samelu 1,20 m waaw. bu dee rond wu diamètre arc bi ci biir muy xuba bi moom samel filante la woon waaye nag foofu moom dépassé nañ ko léegi ci ay racement la ñu nekk. bokki jullit yi bokki talibé yi bokki Sénégal bokki bitim réew yëpp ak fu waay mën a ne ñoo ngi lay nuyu bu baax di am mbégte bu baax a baax ci liggéey bu tedd bu sell bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal Bousso tooge fi jotaay Serigne Massamba Kane ni jox na ci ndigal ngir ñu liggéey ko mooy juma ñu toll foo xam ne nag wax dëgg yàlla tubaarkàlla njàmbaarte feeñ na ci baax waaye ñuy tàllal loxo ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër Serigne Massamba Kane ni ndax seen mbir li ci jiitu mooy ndigal lu jógee ci ki fi toogal Serigne Massamba Kane ni te ndigal li jiitu ci moom te gën koo ñor te yemaliwu koog lenn mooy jumaa ji kon fu waay mën a nekk nag te xam yaakaar kenn ci njabootu Serigne Massamba Kane ni wala ngay ab jullit boo xam ne yiwu toll ne yiwu wii mën a jóge fii mën na laa ñeel wala bëgg nga mu ñeel la ñu ngi lay tàllal loxo nga dugal sa loxo ci liggéey bi bu baax a baax a baax lam laaj nag mooy am ndaje ak di dajale sa wërsëg ci nu mën a toll moo xam ciment la moo xam fer la moo xam planche la ndax ku nekk xam ne liggéey bari na lu mu laaj ciment fer waaye planche wala jumtukaay yi nga xamante ne mooy ànd ak moom ndax yaakaar naa ay chercheurs sax fi mu ne nii war nañ ko manqué nañ ko bu war koo dolli liggéey bi tam àgg na foo xam ne kawe na ba nga xamante ne am na matériel yoo xamante ne maçon yi liggéey de muy ay sofo luñ yittewoo nañ ko bu baax a baax a baax te loolu lépp taalibe yi ñooy def saa bu mbir nekkee ci seen kanam ñu xool loola lu mu laaj ñu jaayante ba am matériel booba wëlbatiku bu xëy si jotee ñu xëy si ànd ak loola liggéey ko bul passé ca loola itam leneen lu liggéey bi laaj ci matériel ñu fa xool nuñ ko jaayantee ba am ko fas yéene àndaat ak moom liggéey bi noonu lañ commencé woon liggéey bi départ ci suuf ba tey ñu yegg fii nu yegg ñu ngi sant yàlla baax nag ci li passé waaye di soññ ñëpp ci li ci kanam te xam ne kër Serigne Massamba Kane daal li leen gën a ñor fu waaye mën a nekk li ko gën a ñor daal mooy liggéey bi moo gën a ñor kum bépp njaboot boo xam ne askanoon na ci Mbusoobe waaye askanoon na kër Serigne Massamba Kane kon nag képp kuy daw ngërëmal kilifaam na xam ne liggéey bi mooy bëgg-bëggu kilifaam mooy ab soññeem mooy première soññee ci moom ñuy tàllal loxo nag kilifa yi ndax bis bi nga xamante ne jaayante nañ ko muy ajjuma di ko ñëw fii ñi ngi tàllal loxo mbooleem kilifa yi bokk ci kër gi yëpp képp koo xamante ne am nga ci looy liggéey lu sa kër ngir yàlla bul ko wootee bisub ajjuma bul dëwyee sab taalibe bisub ajjuma di ko jëmale beneen liggéey boo xamante ne yow la ñeel te daara ji liggéey bi nekk fi loolu itam ñi ngi koy ñaan kilifa yëpp ndax ab taalibe amul lu dul sëriñam saa bu ko sëriñam santee day daal di jawali ca loola léegi nag saa boo wanee ak bëggam ci bisu ajjuma bi rek day daal di bàyyi liggéey bi moom daal lay fekk ca ndigal loola te loolu mooy waral nag saaw gi ba yaatu te bu saaw gi yaatoo rek liggéey bi gën a am bari gàllankoor bu baax a baax a baax a baax kon daal loolu ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp di sant mbooleem nag bokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ñu ngi fii ci Daaru Xadim dëkk bi nga xam ne moom la Cheikh Massamba Kane ni goroon ci ndigalul Serigne Touba Xaadimu Rasul ci atum 1913 di dëkk boo xam ne mi ngi ko tuddee kër Serigne Touba daaru gi firi kër alxadim gi nga xam ne mooy aji liggéey ji liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo ko boolee muy kër Serigne Touba noonu la ko tuddee mi ngi fii ci gànnaarub dëkk bi di Touba. nekk ci kaw tali bi jëm yoonu belal ngeen gis liggéey bu am solo bi nga xam ne woote nañ ko fi muy liggéey jumaa ji bu fekkente ne nag xam ngeen dara ci histoire liggéey jumaa yi Sëñ Tuubaa ji bu ngeen gisee lii xew ci jumaa ji dana daw seen yaram lool te di ngeen xam ne it nag dara yi Sëñ Massamba Kane ni génnul Sëriñ Tuubaa ndax jumaa yi Tuubaa ji biñ koy liggéey
nii mu demee woon fii rek noonu la fa demee woon mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo doon dajaloo ñëw ñii doon ay maçon soxna yi jël seeni bool ak seeni dab ñi mën a rooti di indi ndox ñi mën a duy ciment di indi ciment ñi mën a duy ciment biñ gaase wala fer wala bouton ñu dem di ko duy noonu lañ koy defee ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaa ji ñuy tabaxal sëñ Massamba Kanni fii ci Daarul Xaddim ngeen gis gone yi ak mag ñi góor ñi ak jigéen ñi kenn ci ñoom koo xam ne am na dërëm bu muy fayeeku ci coono yi muy daj fii amul ñoom ñëpp li ñuy daj ci ay coono dañ koy def ngir liggéeyale ko Serigne Touba waaye ngir sàmme ko ndénkaan yi li nga xam ne Sëñ Touba da leen koo dénkoon te boole woon seeni maam ak sëñ Massamba Kanni nga xam ngeen ne sëñ Massamba Kanni lu mu am Sëñ Touba la ko jëlee amul dara lu mu fàggul boppam léppam Serigne Touba ko defal ba ci kër sax bi mu tollee ci samp ko maanaam li ñuy wax am soxna bi mu ci tollee Sëñ Touba ko sampal kër te ci yéen Jolof moo yëkkati soxna Maram Kebe sampal ko kër lépp lu mas a am ci àddina ba muy toll ci jàng xam-xamit Sëñ Touba da koo jàngal xam-xam fa mu yeggalee am njàngamit sëñ bi moo ko fa yebal muy ci càlleen sëñ Mor Galaay Jaw kon kooku daraam génnul Sëñ Touba bu ngeen gisee liggéey bi ni mu demee ajjuma ji jot mooy jumaa ji nga xam ne ajjuma ji jot moom lañ koy liggéey maanaam lu dul ajjuma nit ñi ngi ci seen i liggéey ngir fàggalu leew lu ñu yóbbu seen kër ajjuma ji ñu war a noppalu nag buñ ca yeggee ñu sol seen i tëni ñëpp maase doon ay maçon ñii ñëpp duñ ay maçon bu ngeen déggee li chef de chantier bi wax mooy sëñ Massar Saw di ngeen xam ne ñëpp duñ ay maçon moom moo jiite liggéey bi waaye am na ci ñoo xam ne ñii ay chauffeur lañ sëñ Maam Góor Cuug mi doon wax léegi dawalkatu wata la am na ci ñoo xam ne saret la ñuy dawal am na ci ñoo xam ne ay baykat lañ ñii ay menuisier lañ ba ci ñi nga xam ne sax ay ferrailleur lañ dañuy liggéey ci wàllu fer te bokk ci njabootu sëñ Daaru Asan Njaay ngeen dégg ne ñi ngi fii di leen jàppale ci fer bi ñuy liggéey ci jumaa ji ajjuma ji jot bu ñu waree noppalu du ñu noppalu dañuy ñëw fii nekk ci liggéey bi di ci liggéeyal Sëñ Touba waaye nag di ci liggéeyal sëñ Massamba Kanni mi nga xam ne moom la leen Sëñ Touba booleel noonu lañ tabaxee jumaa ji ca fondement ba ca gas ba yegg fii mu yegg tey te noonu lañ ko fas yéene àggalee ba jumaa ji yegg ba ñu ubbi ko ci ndigalul ko fi nekkal Seexul Xadim muy Seex Muhammadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér te fekkee liggéey bi bu boobaa incha allahu taala te jiite ko taxawal ko boppam kon mbokk yi liggéey baa ngi nii mooy liggéey bi nga xam ne liggéey bi Sëñ Touba dong la lu ci waaye defit sa bopp nga ko defal amul kenn koo xam ne di nga ci def dara loo xam ne kenn nga ko defal ku génn Sëñ Touba amul murit moom mën naa yaakaar ku ne waaye nag yaakaar yi jenn murit du jàll Sëñ Touba amul mën naa dale fu ne di bërëngu na ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon waaye bu agsee ci Sëñ Touba fa lay yam kon mi ngi nii sadaxa jaari yàlla liggéey la boo xam ne lu ci waaye def ëllëg yowmal xiyaam yaa koy fayeekul sa bopp kon mi ngi noonu muy ciment muy fer lu waay man muy alal ku am doole sax te mën a liggéey bu ajjuma ñëwal fii ci Daarul Xaddim nga liggéeyal Sëñ Touba ci sànce bi ngir jëmmi Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul kon tolluwaayu liggéey bi mi ngi noonu dégg ngeen chef de chantier bi li mu wax dégg ngeen itam sëñ Massar Saw mi nga xam ne bokk na ci jëwriñu kër gi lim leeral kon liggéey baa ngi noonu rek lay demee ajjuma ji jot daal lañ koy tabax mooy jenn jumaa ji nga xam ne it bis yiñ ko tabax yëpp ay ajjuma la te liggéeyuñ ko benn bis bu génn vendredi muy ajjuma loolu nag ci kéemaani Sëñ Touba yi la bokk kon ñi ngi leen di jégg lu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu